salaamaaleykum maa ngi tudd Arouna Mbodj di président association théâtrale Bët di directeur festival Rabat ñu ngi nuyu suñu mbokku journalistes yi. waaw sabab bi tax ñu def point de presse bi mooy dañoo doon def 8e édition festival Rabat yàlla def na ko tàmbali nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin def nañ ko ba festival bi jeex na. festival bi nag li ko taxoon a jóg moom mooy maanaam ngir au moins jox occasion maanaam artistes yoo xam ne ñu ngi seen salle de répétition yi di répéter te du ñu am ay plateau yoo xam ne dañ leen koy jagleel pour ñu mën a wane seen maanaam seen i création moo taxoon nag loolu manqué woon fii au niveau Guédiawaye ci Sénégal gépp mu manqué compagnie fan la ñu exercer seen théâtre bi léegi nag ñun ñu taxawloon festival Rabat bi ñu ko taxawee nag depuis 2015 ñu ngi ci dox yàlla di ñu dimbali ñu koy def ren nag lañ doon def 8e édition festival bi def nañ ko Sénégal ñëpp a teew 14 régions yi nekk Sénégal yëpp ñëpp a teew am nañ plus de 250 festivaliers yoo xam ne ñu ngi logé woon ci village festivalier yi def nañ ko manquement nag am na dafa am loolu moo tax parce que li ñu def nii defaluñ ko suñu bopp du suñu bopp lañ koy defal dañ koy def ngir théâtre dañ koy def ngir artistes yi dañ koy def ngir au moins maanaam baisser tension sociale bi parce que ren ñu indi thème bu doy ni maanaam le pouvoir du théâtre dans les moments de crise maanaam dooley théâtre ci jamonoy jafe-jafe booba léegi nag ñu ngi koy def booba léegi ñu ngi koy def yàlla di ñu ci suturaal léegi nag bu ñu def lu mel noonu di participer maanaam ci développement Sénégal di contribuer ci suñu commune di contribuer ci suñu ville comme nag dafay yell au moins ñu xam ne lu ñuy def du ñun suñu bopp lañ koy defal mais lépp ñëpp la lu ne ku ne nga ca ministre de la culture daf ñoo seetaan te waruñoo seetaan ñi nekk fii ñi fi nekkoon ñëpp ay njabootam lañ te moom moo ñu boole njabootee ñun ñëpp warul beral nit ñi loxo am kumba am ndey ak kumba amul ndey maanaam nit buy def benn spectacle benn nit buy organiser benn affaire ñu yëkkati benn ay xaalis bu bëri daal di koy jox bu ñu leen ndeyalee wala ñu parrainalee benn mbir mooy directeur des arts ñu yëkkati xaalis bu bëri jox leen ko. ñuy organiser lu doy ni festival regroupé maanaam plus de 27 compagnies de théâtre yoo xam ne ci biir Sénégal lañ nekk ñu war a mën a jàpp au moins ñu jàppale leen ñu ngi leen di wax nag li ñu def nii ñëpp a ko moom théâtre moo ko moom luy dundal culture la comme nag yàlla na ñu ciy bàyyi xel bu baax beneen yoon lii bañ leen dal te it am na ay bor yu fi ne waaw suñu mënee rattraper maanaam rectifier erreur bi ñu def mooy li ñu bañ a jàppale suñu mënee jàppale woo ñu jàppale ñu pour au moins ñu mën a fay bor yi loolu dinañu gënal et suñu ville muy monsieur le maire koo xam ne tey maanaam bu ñu ne culture compétence transférée la wax dëgg yàlla ñu bind li ñu waroon def ñu def ko ville bi nag war na cee mën a jàpp ville de Guédiawaye dafa war a mën a jàpp ci festival te xam ne festival bi chaque at dina am lu mu gàtt 50 personnes yoo xam ne mosuñ ñëw Guédiawaye mosuñ ci xam Guédiawaye maanaam dinañ xam Guédiawaye à travers festival bi économie Guédiawaye dina ci dox parce que dinañ jënd ak jaay dinañ dugg ci oto yi comme nag yàlla na ñoom it ville muy jàpp ci festival Rabat ñu ngi koy xaar mu jàpp ci festival bi nag jeex na waaye ñu ngi koy xaar parce que am na ay bor yoo xam ne war nañ ko fay commune bi xam na ni fii lañ koy def mu néew mu bëri li muy joxe gaa xeebuñu ko waaye bu dollee ñu jël parce que biir commune bi lañ koy defee ci biir commune bii lañ koy defee comme nag yàlla na ñoom it ñu dolli dañu war a dolli li ñu def dañu war a dolli bu baax a baax parce que festival bi ñoom ñoo ko waroon jël lu mu gàtt 3/4 festival bi ñoom ñoo ko waroon jël ñun nag en tant que compagnie en tant que association bii non lucratif maanaam ñu participer sax lu mu gàtt 1/4 bi comme bu boobaa ñun dinañ ci mën a def dara parce que ñun ñooy def coono bi ñu dal yëpp maanaam tey jii seetaan ñu moo tax waaye nag sant yàlla ba suñu mbokk artistes yi jógee ci 14 régions du Sénégal yëpp am nañ compréhension fi ñu leen tëllal ñu jël lu ñu leen jox ñu lekk lu ñu leen jox ñu naan pendant 4 jours pare ñu def ay prestations yoo xam ne wax dëgg yàlla askan bi gis nañ seen bopp ci pièce de théâtre bi parce que lépp luy jafe-jafe waxtaanee nañ ko laaj nañ ci xalaatu askan bi ba au moins yaakaar nañ bu ñu jógee ci lu mel nii am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi doon def ay mbir dinañ ko moytu ndax pièce de théâtre yi troupe bi joué maanaam amuñu doole budget bi maanaam déficit budgétaire lañ am dañoo xalaatoon ni maanaam dañu am lu mu gàtt 6 millions
500 wala 6 millions 800 pour mun jëlee suñu festival mais amuñu est-ce que am nañ sax un quart kii bi budget bi ah mais nag wax dëgg yàlla parce que ministre bi moo ci war a jàpp ci mais nag débrouillé nañ lu ñu am ak lu ñu amul yëpp def ko ngir sagal suñu bopp parce que bu ñu woowee maanaam askan wi ba ñëw wax dëgg yàlla war nañu nëbb suñu ayibu kilifa yi dañ ko nëbb nag ba gan yi dem gan yi nag dem nañ mais nag dinañ wax kilifa yi ne kat seetaan ngeen ñu suturaal nañ leen nag ci kanam askan wi waaye da ngeen ñoo war a mën a jàppale bu baax a baax a baax parce que da ngeen ñoo seetaan muy ministre de la culture muy direction des arts muy ville de Guédiawaye dañoo seetaan ci suñu festival bi te nag yàlla na ñu jàppale ci festival bi. bindul kenn teewalu ko fii bind na nag nañu mënuma leen jàppale loolu la ministre wax parce que nee nañ amuñu xaalis mais ñun amuñu xaalis boobu dañ ko mën a dégg nii parce que gis nañ ñeneen ñoo xam ne ñu ngi def ay mbiru benn nit ñuy jëkk di xaalis bu takku di leen ko jox wala ñu ndeele leen ñu jël ay mbir di leen ko jox yónneewul kenn teewalu leen fi loolu sax gàcce la ngay def benn mbir te sa maanaam kilifa amul kenn ku mu yónnee pour au moins mu teewal ko ville de Guédiawaye bind nañ maanaam jox ko mu ñu maanaam ñu jël amputé kii bi maanaam ñu yor bureau culture mais ñu yor bureau culture kenn teewal la fii monsieur le maire Ahmed Aïdara amul kenn ku ko fi teewal comme bureau culture bu Guédiawaye liggéeyuñu non liggéeyuñu parce que bu ñu liggéeyoon au moins même su nekkee bind nañ leen jàppale wuñ ci sax maanaam ñu ñëw teew ñu xam ne kat ñoom ñëw teew nañ ñu jël kaddu wax ci turu monsieur le maire même su nekkee monsieur le maire nee nañ dafa tukki waaye nag nit ki bu tukkee mën nga yóbbante. maanaam xam nga tey jii nii ñëpp association lañ yor ñëpp association bii non lucratif lañ am comme nag kenn ku nekk war nga mën a am nga droit organiser sa bopp maanaam c'est pas une obligation pour ñu mën a boole pour nit ñi mën ñu jàppale non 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 du pour loolu déedéet. maanaam lii mbéjum kanam la nit moo koy fajal boppam lu mu koy fajalee boppam mooy ku la jàppale nga def ku la jàppalewul nga def un de ces jours ay nit dinañ jóge ay partenaires dinañ jóge fële fu sori ñëw dugal ko ci maanaam te it bu boobaa ñoom it seen gàcce lay doon comme nag loolu mooy mbir mi tooguñu xam nañ gars yi naka la ñuy def pour au moins di am ay financement parce que xam nañu association dont lay dundee ak subvention ak cotisation te loolu ñu ngi ci lañ nekk. comme nag jël na ñu jàppale ñu dañoo war a jàppale waruñoo seetaan waruñu teg benn affaire après ñu seetaan ñu. comme nag lii moo nekkoon sabab point de presse yi yéen journaliste ñu ngi leen di jaajëfal bu baax gis nañ seen taxawaay depuis bi ñu door festival ba léegi rek maanaam yéen ñu jàppale di ñu gunge di wane festival bi ci seen i site internet ci seen i télévision ci seen i rajo comme nag jërëjëf yéen journaliste.